alhamdulillah wassalatu wassalamu ala maulana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. mbokki lislaam ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi ziyaara ñëpp, ñu ngi wàccee kenn ku nekk wàcc waayam, ñu ngi ziyaara ñëpp ci barkeb shahru ramadan al mubarak mu nekk weer wi nga xam ne alquran ci la wàcc. yàlla waxoon ne hudan linnaasi wa bayyinatin min al huda wal furqan, njub la ñeel nit ñi. moom alquran jooju ñu ci wàccee waaye mu nekk ay lay weex, lay leer naññi ci njub. waaye alquran jooju nga xam ne moom lañu wàccee ci weeru koor moom mooy tàqale diggante dëgg ak lu dul dëgg. lépp luy dëgg rek ak lu dul dëgg alquran mooy ñëw teqale ko bañ mën a xam fuñ teg suñuy tànk topp dëgg bàyyi lu dul dëgg. weeru koor boobu nag yoon sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ne ala inna shahru ramadana, dama ne weeru koor shahru ummati mooy sama weer, mooy sama weeru xeet. tarmulu fiihi jamiahum tarmulu fiihi zunubahum tarmulu fiihi zunubahum. ci weeru koor lañuy lakkee bàkkaaru suma xeet wi. sa bàkkaaru suma xeet wi ci weeru koor lañ koy lakkee. kon wax dëgg yàlla weeru koor bu ñëwee ña ñuy lakk seen bàkkaar moo ñu woor na ñoom lañuy lakk seen bàkkaar. gis nga weeru koor nit ki xiif bu mu ciy xiif noonu muy métti googu yàlla mi ngi efface mi ngi lakk dafa mi ngi lakk sa bàkkaar yi. da ngay xiif sa biir bi tàng jër muy métti lool nga di ko muñ ndax yàlla sa bàkkaar yi lay lakk. yaa ngi mar muy métti lool waaye sa yàlla mi ngi ci lakkee sa bàkkaar yi. te bàkkaar saabu bu ko yàlla lakkee rek yàlla rampeleel na la ko yiw fa ulaayika yubaddilullahu sayyi'aatihim xasanaat. gaa yooyu yàlla dafay jël seen yu bon ya effacé ko rampale ko lu baax. kon weeru koor dafa ñëw pour lakk bàkkaar, moo tax ñu tuddee ko shahru ramadan, maanaam weer wuy lakk bàkkaar. dafa ñëw pour lakk bàkkaar. jibril ñëw na ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko toroxtaange ñeel na ki nga xam ne weer wi dem na ba jeex te jéggaluñ ko ay bàkkaaram. déglu lu yonent sallallahu alayhi wa sallam wax mu ne jibril dikkal na ma wax ma ne ma toroxtaange ñeel na koo xam ne weeru koor ñëw na ba jeex te jéggaluñ ko ay bàkkaar. ba jibril waxee loolu yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam ne ko fa qultu amin, man a amin. ba mu waxee loolu dama ne amin ndax lu tax weeru boo xam ne A ba Z lépp yiw la dañuy tëj buntu safara yi kay foofu bàkkaar mu fa mën a am. moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ne jibril ba ma dikkalee dafa wax ne ma toroxtaange ñeel na koo xam ne weeru koor new na ba jeex te jéggu leen say bàkkaar. man yonent bi mën a amin. kon weeru koor wax dëgg yàlla jaam bi na ko jël xam ne dafa ñëw rek pour effacer léppi morom waaye sampal ko lu baax. bokk na it tamit ci yàqu koor ñun sallallahu alayhi wa sallam rëdd na yu yàqu koor. am na yu borom xam-xam yi indi comme yooyu waxoon ñuy jàll ya mooy ki lekk te tay ko, ki naan te tay ko, ak ñu ko waxteeti ak yeneen yu mel ni moom. yooyu yëpp day yàqu koor. te ci biir loolu am na xadis bu ñëw boo xam ne gis nga ki lekk te tay ko ak ki lekk te tayu ko, ki naan te tay ko ak ki naan te tayu ko, kooku ba léegi boroom xam-xam yi am nañ ci wuutee. am na ñu ne ki naan te tayu ko na kon ne woram waaye mën na koo fay, far dana ko fay.
bu kii moo gën. am na ñu ne nag bu fekkee dafa lekk te naan tayu ko du ko fay, day konne du ko fay, ndax ki fàtte lekk wala mu naan xadis boobu mu ñëwee dana kooku de yàlla moo ko leexal, yàlla moo ko leexal, yàlla moo ko nandal, kooku na konne waram ndax yàlla moo ko leexal, yàlla moo ko leexal, yàlla moo ko nandal. xadis yi moom lii la wax te wér na, xadis bu wér la. waaye ci wuuteeg boroom xam-xam yi am na ñii wax ne na konne waram waaye bu ko fayee moo gën. am na ñag ñu ne moom du ko fay, waaye ki tay lekk wala mu naan kooku kooram yàqu ne day kafaara dana leexal miskin. kon weeru kooru ngoog bis bu set rek xadis yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñi ngi gën a saxal weer wi, ñi ngi gën a génn pour wane rek màggaay gi weeru koor di ci war jaam bi mu def ko ak li ci jaam bi war a baax ak lim ci war a topp. ñu ngi yemale foofu kàddu yi, ñu ngi ndokkeel ñëpp, ñu ngi ziyaara ñëpp, ñu ngi wax rek ne wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.